mu nekkoon bis bu tedd te màgg ñu jagleel ko jàng alxuraanul karim jàng xasaayit ak zikrula ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xaalif général des Mourides ñu ko doon amal ci ay bërëb yu fasantikoo ci réew mi rawatina ci dëkk bu tedd bi di Touba ci altine ji ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juillet atum 2022 jamono yor ci la xaalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëw fi nga xam ne nii moo di kër Serigne Touba gi jàkkaarloog jumaa ji gannaaw loolu ci la jox ndigal Serigne Cheikh Bassirou Mbacké ibn Cheikh Abdou Khadr Mbacké mu def tukkey nemmeeku yu am solo ngir na xool liggéey bi ci biir jumaa ji ak li ko wër mu ngi àndoon ak Serigne Youssou Diop di jëwriñu Hizbut Tarqiyyah bokkoon nag ci ñi nga xam ne nii ñoom la Serigne bi joxoon ndigal li ñu ànd ko ak mbooleem murit yi àndoon na itam ak Serigne Cheikh Mbacké Abdou Latif ak ñenn ñi bokk ci kuréel gi nga xam ne nii ñoo doon taxawu liggéey bu am solo bile. grande mosquée bu Touba di jumaa ji mooy fi nga xam ne nii foofu lañ jëkk a wàcc bën ëgsee nag Serigne Mouhamadou Xaban Mbacké ak yenn ci jëwriñ yi nga xam ne nii ñoo yore liggéey ba dalal na ki nga xam ne moo yore kàddu xalif général des Mourides gannaaw lool li mu jëkk a def mooy daal di barkeelu ci njàngum alxuraanul karim bi door a yëkkati nag kàddu yi bàyyeekoo ci xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké gannaaw fii nag ñaareelu bërëb bi nga xam ne nii tukkeeb ne meeku bu am solo bi Serigne Cheikh Bass amal na ko nag ci penku jumaa ji di bërëb bi nga xam ne ni foofu la ñuy jullee it ndawal sëriñ bi nag ñii di kilifaay Baay Faal yi dalal nan ko di bërëb bi nga xam ne nii foofu lañ doon amale zikrulaa bi ñu yëkkati ay kàddu yu am solo yoo xam ne nii lépp rek dafa jëm ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha yi gannaaw loolu nag bërëb bu mujj bi nga xam ne nii tukképp nemmeeku bi Cheikh Bass di amal def na ko muy ci biir jumaay ji ci penku bi foofu nag mbooloo mi nga xam ne nii moom la sëriñ Bass àndaloon sëriñ Amsatu Mbacké ibnu sëriñ Souhaïbou Mbacké dalal na leen ñu daal di waxtaan lu jëm ci wàllum digal li ci ni nga xam ne ni noonu lañ ko jëfee ci fàttali rek bis bu tedd bi nag moo doonoon tëjteel ak gannaaw juróom-ñetti fan yoo xam ne nii amal nañ ko ci jàng alxuraan jàng xasida ñu doore woon ko nag fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juillet atum 2022 ñu daal di koy tëj nag ci teewaayu xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké lépp nag mu ngi amoon ci altine bi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juillet atum 2022 fii ci Touba.